Cheikh Serif Assane Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall aboori Jàllulaay ñu gën koo miin ci Sëriñ Amdi Xadi noo koy ñaanal mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi suñu jotaay bii ñii mu fi yabal ñu taaralal nu ko ñoo ngi ñaan yàlla ñu dund ñoom ñii ba màggate ci kanamu Sëriñ Amdi Xadi Fall sëriñ maam Lamp Fall noo ngi lay ziyaara di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér di ziyaara sëñ maam Cheikh di ziyaara sëñ Cheikh Touba Toul di ziyaara sëriñ Cheikh sëñ Daam Sooda di ziyaara bu baax sëñ Alaaji Fallu Fall moom Cheikh Moustapha Fall mu Cheikh Serif Assane di ziyaara sëñ maam Lamp ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi waaye ñoo ngi yóbbante ab ziyaar bu mag ci sëriñ Abdou Louga mi fi bàyyi ko di doomi Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall mu njëkk a wutu maam Cheikh Ibrahima Fall aboori Jàllulaay Cheikh Moustapha Fall ñépp xam ko waaye mu bokk ak Cheikh Serif lépp moo ko Cheikh Serif rek a taxoon maam Cheikh Fall wax ni jëleerlu ñaari jant feeñ na fa ñaari jant fenk na fa Cheikh Moustapha Fall mooy juru kii fi bàyyi woon bàyyi koo léegi ak Cheikh Serif mooy juru ñii fi toog ñoom ñaar a taxoon ndax soxna Asu Sylla jëleerlu ñoom ñaar rek a ko bokk ci kër maam Cheikh Ibrahima ñoo ngi ñaan yàlla yàggal taxawaayu Sëñ Amdi Xadi sëñ Babacar Mbow yàlla sa borom fay ko yàlla sa borom fay ko yoon wi yoonu jëf la lu nit gàtt-gàtt nopp ci yoonu murit di nga dégg ñu ni Cheikh Ibra Fall waxoon na adoom nanu bàyyi ba bis penc ba yàlla fay wax bàyyi jëf su dee yoonu jëf la nag sëñ Babacar Mbow defee nii mu defee yàlla dogal nii mu dogale mu demee nii mu demee war na du koo wax jërëjëf te ñaanal ko yàlla fay ko waaye yoonu jëf la de nañ dem ba ëllëg ba yàlla fay wax bàyyi jëf loolu nag moom la Cheikh Ibra Fall tàmbali woon Cheikh Moustapha Fall sofu ca muy dox di dox ba ci loxol kii fi nekk Sëñ Amdi Xadi Fall te ku yokkul yaa wàññi Sëñ Amdi yàlla na fi yàgg waaw bu fekkee yoonu jëf la Sëñ Amdi des ginnaaw du manqué jëmmi kenn yàlla na fi yàgg maa ngi nuyu suma waajur yu baax yi nga xam ni ñoom bay mbay ngiraan bu baax bi nga xam ne bu ma gisee jotaay bu ma fekk danaan bu fi Saliou nekkee dootuma wax fu mu ma fekk rek danaan nañ jox Saliou mu wax nun rekk leen fal waaw ku gàtt xel day jàpp dëgg la ko lii faw ngeen awnu ndax danoo awoon sunuy baay ke gàtt xel nag day jàpp ni da ngeen loo bëgg a fulli waaye fulli wu leen lu da ngeen lay aw leen jërëjëf Baye Moussa bismillah maa ngi ziar sëñ Babacar Ka mu baax mi bi ma gisee léegi tey lañ njëkk gisee ci àdduna mais bi ma gisee ma jàpp taf ma ci boppam ma suma xarit nga âge bii mu toll ak âge bii ma toll suñu xaritoowee Serigne Touba la bi may def ci boppam mës na gis sama jëmm ci saa yi yal na yàlla yàggal taxawaay bi waaw tey lañ njëkk gisee loolu nag Serigne Touba la kii nag sëñ Amdi Moustapha Seck nag moom day suma xarit waaw maay moom muy man rek waaw parce que bu fekkee ni li ñuy def dëgg la bu fekkee ni yàlla moo tax moo war a doon man ma doon moom bu yàlla taxee xëccoo dootu am sëñ Aliou Badara Ndiib yàlla na nga gudd fan maa ngi nuyu sëñ Mor Ngiraan nii ñoo bokk bàyyi maag moom bàyyi mbay Ngiraan ay bàyyi muy def lii ñuy def ma ne ko ni ñu ko ma ne barki dem bi ma fekkee Italie dafa daw rek ñëw ci man tafu ñu bokk ànd bokk suñu bàyyi doon ñaar ñu bokk ndey ak bàyyi ba keroog may dellu di ko fa bàyyi ci sëñ Tuubaa ji mooy lii may wax ci sëñ Amdi
nanu ànd te xam ni ñii way ci saa yi bëggante nañu ànd nañu doon ay vedette te ñoo gën a bari ñuy waxtaane Sëñ Tuubaa te bu fekkee am na lu ñu war a waxtaane mu am njariñ Cheikh Ahmadou Bamba la ak dundam bi fii nag ñi fi jaar ñépp wax nañ ci barab waaye damaa wax bërki démb ci guddi dimanche ci télévision bi ma ni su fekkoon yoonu murit nit la Mbàkke Kajoor la juddoo fii la Cheikh Ahmadou Bamba génn bisu ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru koor di bisu ajjuma laylatul xadr ba nu xëy mu wax ni safahani rasulullahi bi xawli rabbi asxaabaka bil himmati wala turabihim bi dars faqat wax nañ ni ña fi newoon te xooloon ko xam ni doomi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali jii ñu bokkal nekk ci daara ji du nit di ko jox seen bopp benn benn tàmbalee ko si Ndiaye ba Guèye Cheikh Ibrahima Sarr Diagne si Massamba Diop Samb sëñ Abdourahmane Lo sëñ Mamadou Lamine Guèye Firdawsi sëñ Darou Sane Ndiaye muy dox ba déwén at mi am koor ñëwaat am ñeenti fan daa bay maam si Nabou Ndiaye nuyoo fii Sidi Ibrahima nuyoo fii def fi 16 jours muy bisu dimanche ci lañ signé pacte bii mu doon nettali bii ñoom ñii ñu doon nettali léegi ci mi nanu baaxil Xaadim suñu Basiru Mbàkke bi ci la ñu signé pacte bi mook Cheikh Ahmadou Bamba waaye mbaa xam ngeen leen ku jëful jëfi maam Cheikh Rafal doo jariñu ci sëñ Touba bi mu ñëwagul Ahmadou Bamba la mu doon wax sëñ Bamba baatu sëñ Bamba Cheikh Ahmadou Bamba ko njëkk a déggee ci maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Bamba fii nu nekk la Cheikh Ibra Fall waxe woon ni ku mu woowatul doo ñëw ci néegam bii ku mu woowul doo ñëw ci néegam bii ku mu woowatul rek nekkatul nit day def daraas ba mu neex ko rek ne jalañ ci kanamam déedéet ku mu soxlaatul dootoo tàbbi fii maam Cheikh Ibra Fall la jëkk bëkk néegu borom Touba fii la xewe waaw bëkk néegu maam Cheikh Ibra Fall ko njëkk a def Cheikh Ahmadou Bamba fii la xewe ku mu woowatul doo ñëw ci néegam bi daa xam ji daa ji kenn dootu ko àggu di ci bind fii la xewe dootee su ko jub waaxu ba tolloog moom ni ko saa sam loxo déedéet boo ko jubee da nga def say bëti oom ni koy julli jox ko ñaari loxo fóon loxo bi fii la xewe man nan décortiquer ndànk li Cheikh Rafal jàngale pour ñu comprendre am na ko wax léegi ni li mu mel da koo ëndaale d'accord mais moo ko sañit xam nga mënoon na ko ëndaale mu yëfam mu pratique te dem waaye moo ko sañit ba tax na ku jariñooti ci Cheikh Ahmadou Bamba ak foo ci jariñooti Cheikh Ibra Fall dina am récompense mënoo ci dara bu law doxinam neexul sax mu jël récompense ci yow boo bëggee jariñ Sëñ Tuubaa ak koo mën a doon nag ku la mën a jur foo mën a ne li may wax ak xale yi nga xam ne ñoo toll si suñu jamono ji pour ñu comprendre façon waxtaan bi may wax ak ñoom mooy dama leen di wax ni maam Cheikh Ibra Fall mooy mot de passe yoonu murid mot de passe nag bu fekkee dañ la koo joxul ci ab machine lu machine bi sophistiqué te amoo mot de passe bi doo ko jariñoo yoonu murid bi ñu ko doon misaal ci ordinateur Cheikh Ibra Fall mooy mot de passe bi ku jëful jëfi Cheikh Ibra Fall doo jariñoo borom Touba dama waxoon ni doom sëñ Bamba du aw yoon bu dee yoon fu mu jëm doom sëñ Bamba ay dëkk bi man Ibra Fall maa yoon wi ku ñëw ba ci man agsi nga ku ñëwagul agsee ko ku ma romb ëpp lii xew ci yoonu murit mag moom ku mag bu ñëwee ku ka gën a néewi ak wàcc doonte moo ne woon ca kaw ci Mbàkke fépp loolu Cheikh Ibra Fall ko implanté ci yoonu murit lii xew ci yoonu murit mën a nekk fii te amul feneen fu dul ci yoonu murit Cheikh Ibra Fall ko implanté daa bay maam Seydou Ndiaye man nag sëñ Bara Mbàkke lañ ñu waxtaane la waaye daal moom moo waxoon ne doom maa xam ne woon naka la ba ñëpp xam naka la te du ma doxoon ba daje ko dawkat bu ne ci la bokk ma xamal ko naka la doom ku am na ma gërëm ku ñàkk na ma xaral ku am na ma gërëm ku ñàkk na ma xaral ku kii séddale sañoo ko wax Cheikh Ibra Fall lay séddale ci yoon sëñ Saliou waaw wax nga dëgg de Baye Serif Aïdara ba soxnaam faatoo ci njaareem mu nga dëkkoon ca xuuwa
ma ànd ak sëñ Moustapha Guèye ñu dem ci bésu ñaan néeg bi ñu toog lal bi fi nekk sëñ ma demin Jóob Dagana ñëw toog ci lal bi ci kanam tuuti sëñ ma dem agsi sëñ ma demin randu ci lal bi ngir xajal sëñ ma dem mu toog sëñ ma dem gàntu sëñ ma demin gàkko mu gàntu sëñ ma demin gàkko sëñ ma dem ne ko kon ma wax la ma maam Cheikh Ibra Fall waxoon maa jóge fii dem kër Cheikh siyaare ji Cheikh Ibra waxtaan ak man ba yàgg mu ne ma dem ma ne ko Fall mu ne ma yaari taat yu bokk toog am na ci taat bu mooy boroomam ne ko man nag sama taat bu mooy boroomam. maam Cheikh Ibra Fall lañ yoon wi moo jàngale yoon wi xanaa xamoon ni Sénégal benn problème la am mooy l'islam ak ponk l'islam lañ xàmmeewul. waaw guddalu ma damay seere gis nga xalifa général bu Baay Faal yël nañ nit yàlla dem dof bu dofet lu topp takk lu ci ak nite dani ku mag ñi sama yoon yi nañ ko jiital maamam kañ làmp mii Cheikh Modou Fatma Fall moo jur way juru kii wu jigéen Cheikh Modou Fatma ne ko waa Fall bu dof magee nag bu dof magee mu ne ko bu dof magee bu sayee ba daanu nañ ko fomp ba mu set tegaat ko ci kaw toogu bi waaye na ngeen ko laaj ne ko waa yow alal jin la jox buñ la ko joxee koo ko jox bu ne ki fi nekk suñ Bàmba rek jox ko may fay doxal. waaw kay mooy yoon wi damaa wax ni maanaam di jërëjëf Baye Mbaye jërëjëf damaa wax ni Sénégal problème bu ndaw lañu am mooy xàmmewuñ l'islam ak ponki l'islam luy ponki l'islam sahadatu an wa anna muhammada iqaami itaa'i sawmu hajju bayti liman istataa ilayhi sabila mais loolu ay ponk la lan la yam mooy l'islam la yam d'accord léegi nag pour xale yi comprendre ndaw ñi may waxal pour ñu comprendre gis ngeen tibb yi mooy ay ponk bu fi nekkoon serpent bi nekk fi te la luñ baas bi du dox suñu digganteeg asamaan tibb yi baas bi la yanu ponki l'islam la yanu lan mooy l'islam mooy li fi Cheikh Rafal indi ak tawlu bi léegi nag man sëñ Cheikh moom Lamine Bara lañ may waxtaane loo xaaral ma ñëw sëñ Bara Mbàkke doomi soxna Aminta Lo la sëñ bi moo wax ne ndey ci la sëñ Blaat Mbàkke dañuy ndeyee lépp sëñ Bara doomi soxna Aminta Lo la gis nañ fi jigéen ju baax du nekk coow nañ jigéen ju baax du nekk ci àdduna bi jigéen defal na fi ab sëriñam lu nekk lu baax lu ne jigéen def na ko fi ñu ni moo tax mu am doomi nangam waaye toogal ma faatu ndey sëñ Bara d'accord sëñ Bara santul Mbàkke Kajoor de waaye xaasi sëñ Bara tam moo tax ñu koy màggalale Mbàkke Kajoor sëñ Bara santul Mbàkke Kajoor sëñ Mbàkke moo doon sële ko sëñ ba mu fi jógee sëñ Mbàkke Ibra ko moom sëriñ Ibrahima Mbàkke rek sëñ Mbàkke moo doon sëli moo ko moom bi sëñ Mbàkke moo doon sëli di waaj fii la woo ki ñuy dimbali tey jii ak bu ëllëgee woo sëñ Mbàkke Ibra di ko Ibrahima Ahmadou mi mooy sa taaw Ahmadou Ibrahima sa baay moo am doom ju mag moom sëñ Ibrahima mooy sëñ Mbàkke Ibra moom lañ daa wax sëriñ Mbàkke Kajoor ñu nuy waxee sëriñ Touba di ko waxee borom Darou Mouhty sëñ Darou Mouhty di ko waxee maam Cheikh Anta sëñ Gaawaan sëñ Ibra Mbàkke moom sëñ Mbàkke Ibra mooma way juru ñoom sëñ Omar Fall Mbàkke sëñ Omar Mbàkke gelongal ak sëñ Habibu borom daara ju mag bi sëñ Habibu Mbàkke imam ñooñu seen way jur moo doon sëriñ Mbàkke Kajoor bi mu fi jógee sëñ Darou Mouhty pour dëkk bi sëñ Tuubaa mësta bëgg mu gent fu nekk jógee nañ fa mu gent waaye Mbàkke Kajoor mësta gent xam nga lu tax mooy sëriñ Tuubaa moo bëggul mu gent gis nga bi sëñ Mbàkke Ibra wàccee liggéey te fekk sëñ Amar Fall ñoom toll ci jàng noppeeguñu sëñ Darou Mouhty la fi andi am Cerno Ibra Faati bi muy sañ ci Darou Mouhty fii la jógee waaw fii la ko sëñ Amsu Jaxate jox ko lettre mu liir mu ne ko jàng xëyal jox jàng ba toll barab sàngam taxawal foofaay kër ga Darou Mouhty laa ko tudde Cerno lu la fa fekkul dama ko ëmb bi lañ fati sëñ ci biiti bi mu fi jógee ci lañ wax sëñ Touba jaww boobu sëñ Bara Mbàkke daan def mu ñëw nuyoo mu ne ko Mamadou Lamine foo jógee yaa ngi ci dox bi rek mu ne ko waaw mu ne ko damaa bëgg nga bindal ma fii alxuraan
jox ko këyit yu bari ñu ko dama bëgg nga bindal ma alxuraan mu ne ko xëy ci ñaata fan dey mu ne ko binde ko ni ñu koy binde rek mu dem bind ko ci 16 jours ñii ni 17 jours ñëw jox ko borom Tuubaa ci la ko borom Tuubaa yebal fii mu remplacé fi sëñ Darou Mouhty bi mu ñëwee kër sëñ Amal Fall Mbàkke la dal fa la def ñetti weer sëñ Baara Mbàkke màggalu jumaadal uula mooy demain mooy 28e jour ci jumaadal uula ci ama tasasin taa tànk 1309 ci gàddaayu Sayyidina Muhammad 1891 le 29 décembre ci la sëñ Baara Mbàkke gën a jamono bis boobu la Cheikh Ibra Fall waxoon ne adoom tey day niis de jant bi du génn de sëñ Bamba day am dem waaw kay mu feeñ ñu ni ko soxna Aminta Lo am na gan mu woolu maam Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibrahima Sarr Ndiagne sëñ Abdourahmane Lo sëñ Massamba Diop Sam ñu ñëw mu ni leen gan gii li ngeen fi doon sàkku si muy ngërëmu yàlla gan gii ñëw ëndaale na ko mooy ñaareelu ngërëmu maam Cheikh Ibra Fall daa doy waaw bu doyee rek baax na sëñ Baara Mbàkke la xam nga di doole ci toll ni feeñ ñu la ca leen gërëmee diw ak diw ak diw ak diw ponkal yooyu nga xam ne ñoo ŋànk yoonu murid te ñoom ñeent ñu mën a tuddal kenn ku ci feeñoon ci ku dul kër sëñ Touba yaay yilif jamono ba keroog nga gis ku mel ni sëñ Touba Cheikh Ibra Fall xajul ci ginnaaw kenn góor sëñ Baara Mbàkke indaale gërëm maam Cheikh Ibra Fall ku dul sëñ Touba bu naawoon war ci sa kaw ci wilaaya da ngay sukk doo avancé benn pas bañ na ko ba ñi daa yegg ci yàllaa te ñëw la daa wax doom maam Cheikh Ibra Fall soxla wuloon ñii ñoom Saliou Samb ñii soxla wuloon leen wax doom ñii di gént di ko fàtte Cheikh Ibra Fall daaw leen wax doom ñii dem ak a ñëw ñu mel ni ñi sëñ Matar Touré ñii sëñ sama baay sëñ Mbaye Ngiraan doon wax gars yi yàlla yooyu nga xam ne boo jullee ci seen ginnaaw yor sobe ñu xam ko ñooñu la Cheikh Ibra Fall ñoo leen nuyu maam Cheikh Ibra Fall ah doom ak laaj la dara nga ne ko xaw ma ko def Fall mu la da ngay gone te ñooñu dañuy dem di ñëw di fekk décret ca kaw Cheikh Ibra Fall ñu daa wax doom góor matu leen sax apprenti doomam yi rek doomi Cheikh Ibra Fall yi mu meññ rek xajuñ ci ginnaaw kenn waaw jenn doomi maam Cheikh Ibra Fall duñ la waxal palmarèsam ba mu jeex li nga xam ni kii bu dul woon kër sëñ Touba du sukk mu defar ñu toll noonu fu sëñ Touba samp mbër mu samp fa mbër Cheikh Mouhamadou Lamine mi indaale ngërëmam war ngeen xam ne dara la sëñ Baara Mbàkke toog na fii ni hey doom ju ma am wàllu la dey ma ne doon di wàllu yu nag du ay caaxaan waaye doom ju am muy wàllu yu nag moo gën a garaawati nag fexe ba doom ju am muy wàllu sëñ Baara hey doom ju ma am wàllu yu la dey muy góor muy jigéen soxna Fat Fall Mbàkke traversé muy hey Fat Fall Mbàkke nii sax fu mu jóge dey ku fa jóge yàlla jéggal la dey wilaaya ci sëñ Baara Mbàkke la yem waaye taalibe ngaa taxoon sëñ Modou Moustapha naan ndax Mouhamadou Lamine dinay solo dal sëñ Modou Moustapha mosutoon a gis dal la loolu Cheikh Ibra Fall la ko implanté ci yoon bi ndax dégg nga wax ni léegi nag ñi ma la tuddal nii fii la ñu jébbaloo woon ci Mbàkke Kajoor sëñ Baara feeña Tuubaa ñu gërëme leen fa àdduna di dox ba ñoom fa ñu jébbaloo woon tey buñ naan sëñ Baara la ñuy màggalal foofu lañ koy delloo si kon coïncidence am na doy na jërë ngeen jërëjëf Serigne Saliou Samb bay mbay ngi waaw góor jërëjëf waaw bay maa ngi tudd